waaw Mbaye Diouf Sary Diako Mbaye Kër Mari ànd ak si kam Biram Tine ndeysaan xale yi Gandiaye yaa ngi noonu bii nag moom mooy premier combat bi kay taxaw fii soo mën nañu laa TV waaye dañ laa daan daan bu yomb léegi kii ngay bëre ndax xam nga ko. kii xam naa ko xam nga mooy kan mooy Fap Ndiaye xamee naa la su ma la jëfee dama lay yóbbu si séeréer su ma la jëfee si séeréer dina la takk yéen mooy koy Ndiaye maa ngi leen gërëm di leen sant incha allah rabi korte bi dina ñëw yéen mooy koy Ndiaye. Seydou dara maa ngi leen di sant. Seydou tournel Boy Gueye ana woy bi Boy Gueye maa ngi leen di sant. Seydou hey ok Seydou kay yéen waa Gandiaye. ngeen Papa Ndiaye bu baax a baax. tournel kii maa ko woon. kii maa ko bëgg. xaw na ma fekk moom waagu noonu Papa Ndiaye. yow ma jaamu ma ne waagu. dinaa ma waagu. bon. yaa ko sakre ñëw. Lamtama Jame. Lamtama Jame. Fonde Jame. Komak Jame. ata la dawo kina anone Fils bi waagu. fils day talay signature de contrat Seydou Gandiaye ak Papa Ndiaye Gandiaye tama sama bok ke ko ya ma fa le ga ya be bab mo dia ata wala ni o du ko gan hane to ko tan ko ma bay to tay ko daga jëm koy ke yo ko wala hama fa Ngeen Papa Ndiaye ko loo jigéen. ku sa jëm na wax Ndiaye. Papa Ndiaye Papa. mais bi Papa Ndiaye ko loo jigéen. ku sa jëm na wax. ada mundur koy ati mana koy elo le tina fa fa sore e sa jël ba Papa Ndiaye ko loo jigéen. ku sa jëm na wax. maa ko wax. mais bi Papa Ndiaye ko loo jigéen. mais bi Papa Ndiaye ko. merci beaucoup nuyonte leen joxante leen loxo yéen ñaar chaque dimanche nga ngeen tuddoo bëre waaye sama si da nga bëre incha allah. baara waay na grand combat bi ñëw Seydou Gandiaye ak Papa Ndiaye jour tabaski incha allah